nuy na len ki moy xali amar fall est ce xam ngeen ni djumam ji ak daram ji amna lu upp 4 siècles manam lu upp ñent témer at ginaaw bi mu ko sampé légui ginaaw jakk ji nek ci Tombouctou ju xali amar fall ji mo mag ci Afrique sawu jent xali amar fall nak ci falé ni kadiori la bokku nga xamni ño ron fallu bour mom mo sañ ci dëkk bi di pirgurey li waral tour wi nak dafa amone ay mbar yum doon firé alcorane ci prima lolu nak mo jur tour wi di pirgurey daram joju nak ay ponkal yu bari genn nañ fa mam makhtar ndumbe bi nga xamni mo sañ ci kokki tierno souleymane ball almami abdul hadir kan ba ci revolution torodo ci pir lañ ko toggé ba mu ñor ñi doga dem fouta genn nar yu fa nekkon dar joju nak en 1864 tubab bi di valière moko lak ginaaw bi mu amé problème ak setu khali amar fall ndax dafa jappone ni jamono joju le ñu bari dañ fay jang te dañi mujju doon ay fipukat bi kilifa gi ñëwé nak la fa déssol ci lako sul moy bante bobu ngay gis ngi pir ba legui bante bobu nak ci la téré yépp nek